mbokki jullit yi mbokki taalibe yi askanu Thiéyène Seye ak mbokk ci askanu Thiéyène Seye mboolem waa Ngent yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu askanu Thiéyène Seye kaddu gi nag ñu xeebu lool waaye ñu jox ñu ko ci ndigalu Baye Amdi Seye ku nekk xam na ne moom mooy yor kaddu Thiéyène kon baaxoon nañ at bu nekk sunu borom mayee te ñu ko koy ñaan ñu yàgg fee ñëw te yàgg fee fay kii ñi koy def di ñaanal Baye Amdi mi ci bopp njaboot bi sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko kii rakkam Baye Modou Baye Galaye ak seeni rakk suñu tuddee ñoonu ci nuyoo dañ ciy toppal Serigne Moustapha Seye moom Baye Galaye mu nekk ci bopp sëtu Maam Mbàkke yi si soxna yi Bintu Mor Seye ak Fatou Sa buñ ko tuddee dañuy yóbbaale porte soxna kon foofu rek dañuy tàbbee nuyoo magi Thiéyène Seye yëpp ak mboolem ku bokk ci waa Thiéyène di wax ne bëgg nañ lool ci ndaje mi ndax lii ak fàttaliku la ak fàttale ki ñuy fàttaliku ku baax la kon li ñuy fàttali lu baax la kon dañuy fàttali ku di ci fàttaliku lante Maam Mbàkke soxna muy koo xamante ne nii sunu borom moo ko joxoon ku ñuy wax Mor Galaye Seye ak ku ñuy wax soxna Guèye muy ñaar ñoo xam ne ñu sell lañu ci la wàcc yàlla dogalit ñu teete ko bam mata dal alquranul karim ñu tuddee ko pour sell muy Seexul Xadiim Sëriñ Tuuba moomee ñëw fa ñu wan ko ñaari Mbàkke yooyu nga xamante ni maam Galaye moom la wëlalante woon ak moom ci lu jiitu seen juddu ñu wëlalante mu dellu si waat fa mu yeesalaat ko Sëriñ Tuuba bi mu ko jógee nekkaat ci tukkeem boobu mu nekkoon ci jéeri ji ba ni mu delluwaatee njaareem ci la toogaat ba ab digg xelam na yàlla ci ñaari mbàkkeem yi mu yabal ku ñuy wax Modou Ami mu dellu si waat Thiéyène ne ko boo demee neel Mor Galaye Seye sama ñaari mbàkke yooyee laa soxla ba mu yegsee la cay firnde je mooy xar yi yoo xam ne wax nañ ne bu ko jëleewul talaagaat côté yooyu la ko jëlee woon yooyee la ñëwoon dénkoon ko maam Galaye mu ne ko nag la cay firnde mooy gàtt yooyee mu la dénkoon maam Galaye ne ko loolu de fekkeewu ko woon kon Seexul Xadiim moo la yónni mu boole ko ñam ko booleel muy ñaari mbàkke yi ñu jóge Thiéyène te ku nekk xam na ne boobu duggaay yi demeewul ni mooy demukaay yi kon ñuy jóg di dem ba ni ñu yeggee njaareem wax nañ ne ba ñuy yegg ñoom ay tuttànk la ñu woon ñu ngi fekk Seexul Xadiim ci foofu mu daan toog nga xamante ne nii comme ni masoon a gis Serigne Saliou Mbacke di ko toogee daayira yi di koy siyaare si mu nekk benn genre buntu bu ñuy joxee loxo waaye bu muy waxtaanee ak nit ñi waaye ñëpp amuñu accident fo di ko jox loxo Seexul Xadiim foofu la ko fekkoon ci muuraay ga toogaay bu sell ba biñ yegsee mu jege si ba ne ko de yëngal ba de doxi nañ ko ba ñëw sa ñaari mbàkke yi ñu ngi nii mu ne anañu nañ yegg fii Maam Mbàkke soxna wax nañ ne nettali na ne ñoom de xëy na joxuñu ko loxo waaye dem nañ ba yegg ci moom ak na muy toogee nga xamante ne nii sës nañ mu xool leen wëlbati ko waat boole leen ak pere yi kenn mu yóbbu leen dalal leen mu jox leen mburu ak warga ne leen nañ leen ko dalalee ñu xéwloo ko mu téye leen luy tolloo ñaari fan ba ñett di leen ko toppatoo foofee ba loolee nga xamante ne nii moo leen topp tey jii bu foofee lu ci ëpp fa la jógee muy barke ndax Seexul Xadiim moom ku nekk xam na ne sunu mag ñi amoon nañ lu ñu yor waaye Seexul Xadiim bi mu ñëwee day ngëneel mu ne
mais di leen indi woon soo demee neel Mor Galaye Seye sama ñaari mbàkk yi de soxlawuma ci lu dul ñu xamal leen boo demee nañ leen xamal kon ñoom lenn mooy seen liggéey muy jàng ak jàngale te ku nekk xam na ne waxtaan wii ñu fi waxtaan muy nit ki nga xamante ne bii warul lay yàcc ne yasar te nit ki dafa wéeru war a wéeru ci boromam ñoom ci lañ nekkoon musu ñëw jub ci jàng ak jàngale ndax fekk na ne maam Galaye Seye mën na leen a jàngal te jàngal na leen la ca war waaye maam Mbàkke bëgg gu mu bëgg njàng ak xam-xam moo tax laxasu na dem ci yeneen i daara yu fasanti ko daara yi ci ngir loolu lépp ak bëggam ba ni mu wëlbati ko woo ñëw ci lañ taxawal daara da ngay gis koo xamante ne nii da ngay wax ak moom léegi mu naan la man de nekkoon naa ci jaamaa ci daara yi maam Mbàkke soxna kon kooku mooy ki ñuy fàttali ko tey bisub bii ñuy woote wuñ ko ngir njàngum alquran comme ni ko ñëpp di defee ndax Seexul Xadim kat jàpp leen ne bari na war nañu daan jóge fii ci gox yi fasanti ko di dem Jolof di ko fekk Thiel di ko fekk Gànnaar di ko fekk fenn lu leen waral mooy dégg Seexul Xadim moom mooy kan ak ni mu baaxee ñu jub ci seen coobaree bopp waaye ñii Seexul Xadim moo leen woolu ci coobaree boppam kon bëgg buur bëgg la moo bëgg nañu mooy ci lii nga xamante ni moom mooy doonay mag ñi te góorgóorlu si muy jàng ak jàngale ak alquran ku ci mooy ci yéen sët yi da nga dem loolu rek la bëggoon moom la seen bàyyi ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sax am na solo macha allah sëñ Maxtaar wax ji macha allah am na solo lool. tuuti rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. noo ngi tudd tey jégalu di ci dolli tuuti rek loo xam ne histoire kon macha da koy bëgg te muy loo xam ne daf ci bokk muy bi nga xamee ne Serigne Touba wax na leen na leen seen way xamal daf caa teg ne ko boo demee nañ mel ne nekkul ndénkaan xam nga nu muy mel mu ne ko saa yu ca borom bëggee jot ca kon ñaari mbàkk yooyu dañoo doon nagi ndénkaan yoo xam ne sëñ Tuubaa li ndénkaan sëñam bi nii di ci waxal Baye Modou Gaye Wataraay bi ko nettalee Baye Modou Gaye Wataraay ne ko ndagu ndénkaan boobu ci xaram ndénkaan bokkut ak bëyu ndénkaan xarum ndénkaan wala bëyu ndénkaan boo ko dénk dajay am àq ndagu ndénkaan boo dénkee noonu wenn nag dem di ko jëriñ muy fu junne nag yaa moom yëpp mu ne ko kon yéen doom yaag sët yaag sënaat yeeg lépp amee Sëriñ Tuubaa ak yéen kon alhamdulilah rabbil alamin jërë ngeen jëf. ok jërëjëf suñu mbay Talla Seye moo doon leeral loolu ci suñu Maxtaar leen doon nettali ci histoire suñu Mbàkke Soxna suñu maam ak maam Mbàkke Sëriñ Tuubaa kon xam naa dañuy continuer jox suñu Moustapha Seye ci moom mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ maam Mbàkke yi mu jàll bi ay kàddu yi cant ak gërëm mu noppee jox suñu mbay suñu Abdou Seye mu tëj jotaay bi mën a ñaanalante ba lay waxtu bi gën a xat bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثبت لساني نوي الجنان ساك أماني وسد بحري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay kàddu yi nag du bëri cant ak gërëm la rek li Cheikh Abdoul Fatah wax ndax ànd bi ni mu àndee tey jëf ju baax ji ñuy jëf comme li ñuy wax jaamu yàlla julli woor natt asaka yooyu obligation la mais xasanaat yi ngeen di def lii mooy jaamu yàlla yi xasanaat nag du ñëpp ku ne nañ ci gën a góorgóorlu comme ñi ngi ciy góorgóorlu yal nañu ko yàlla gën a taxawal ñu gën a def ay xasanaat ndax suñu borom di wax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun kon yéen ñëpp da ngeen di yëkkat seen ñàkk def ci te alal ku nekk xam na ne doomu aadama yëpp ko bëgg kon ku nekk yëkkati nga sa alal def ko ci kon loolu it ci ay xasanaat la bokk xasanaat yooyu yéen def yal na ko yàlla ful jàppoo ne leen jàppoo bii ñu jàppoo nag bennoo ko maa ngi ñaan suñu borom bu dëgëral ñu ko ndax ñun ñëpp bi ñu toogee ne lii ak lii kenn ku nekk nga na wax lu sa borom wax man nekkuma fi waaye dafa meloon ne maa ngi fi ndax sëñ Seexuna ñi mu àndal ñëpp dañoo jëmoon laxasaayu def ko ba mu baax lool macha allah
kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom bi jàppale leen taxawu ñu ngi ñaanal suñu waajur yi ci ñoom lañ waroon a njëkkee ndax ñoom tamit bu ñu deful woon li ñu waroon a def kon ñun duñu mën a mel nii ñu mel ñoom dañoo bennoo woon ànd nekk benn jàppalante ñun tamit ñu ñëw gis leen ci loolu ñu leen ci roy kon loolu ñu leen di roy ñun bu ñu ñaan suñu njaboot royee ñu ci noonu jox ko noonu ba ilaa yow mi xeex ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax di leen sant di leen gërëm di sàkku tamit ci yéen ngeen ñaanal ndax ñu ci ak jàmm bu xeebu lañu dañuy góorgóorlu ku fi nii rek di jéem a nekk ci njub mais góorgóorlu googu nag dañuy sàkku seen ñaan ci ngeen ñaanal ñu ci suñu borom xëy ci lu neex suñu borom bi lekk ci lépp loo xam ne suñu borom gërëmu ko yal nañu ko sori ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalamu wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen dëkkandoo yi yéen jegeñaale yi ñu am ne ñoo bokk dëkk fii man am di say bi maa ngi leen di nuyu bu sell bu ànd ak mbégte damay kàddu nag ci bari sax tax day bëgg tuuti moo tax ñoo koy xaw a gàttal rek mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a jëloon micro bi tey waxtaan ñoo ngi njëkkee sant ñi nga xam ne ñoo doon jàng alxuraan bi mooy gone yi sët yi ak ñëpp ku ci barkeelu ku ne ñoo ngi lay njëkk a sant ndax alxuraan bi moo doon li mu ñor lool te alxuraan bi jeexee itam ñu jàng xasaayit bi xasaayit bi jeexee ñu toog jàpp salaatu ala nabi ak julli ci jërë du yàlla sa muy salaatu ala nabi kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax tey ñaan yàlla suñu borom lépp lu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu maa ngi leen di xamal ne loolu yi ngeen wax ci seen maam Mbàkke sëñ nii mu doon ñaari Mbàkke mais Mbàkke mooy soxna Mbàkke mooy Sëriñ Mbàkke soxna moo ko mag tuuti moo mag Sëriñ Mbàkke aminte tuuti ñu bokk benn baay ñoom la ñu dalandoo woon itam ñoo àndalandoo woon itam ñoo àndoon dem njëriñ itam ñoo ànd ñibbi si kenn ku ne ci ñoom defoon nga ne sa mbokk nan ko war a téye nga ko ni moom moo nga xamante ne mooy Sëriñ Mbàkke aminte defoon na Sëriñ Mbàkke soxna muy kilifa mosu ko yemale kenn toog naa ba tey ma dégg mu ne Sëriñ Mbàkke soxna mbiri moom da laa jóg laa koy xoolee te bëgg na ci moom te bàyyi Mbàkke bàyyi ba toolu dugub boo xam ne bii dafa ma yem di kaay dem ca tool ba soo demee li may wax am nay seede na nga natt ñaar la boobu asaka la jox ko sa baay man doy nga ma ci sëkk du ma def loolu laa def loolu doy la mënu ko weesu bàyyi Mbàkke defoon na sama baay kilifa am tamit kenn saa baay koy rek lépp lu ma la doon boo xamante ne di nga maam saa baay teew na muy alxuraan yi nga xam ne ñoo ko bokkoon noo jàngaloo ko mokkaloo ko fu ñu mos a teew fu ne day wax Sëñ Mbàkke soxna demal ci kabin bi ndegul kenn dox diggante Sëñ Mbàkke soxna ak kabin bi te ñoom ñaar maam Matar Sëñ nee na daa am ñu ko doon werante ñii naan Sëñ Mbàkke soxna dàq alxuraan ñii naan Sëñ Mbàkke mi daal dàq alxuraan te sëñ Xaadim Sàmb ba ma ko nekk nee na dama ko laaj Baye Matar ne ko sa ñaari Mbàkke yii dañuy werante dañuy naan Mbàkke soxna dàq alxuraan ñii naan Mbàkke mi daal dàq alxuraan Baye Matar ko li nga laaj ko man naa laaj waaye ñoom ñaar de lu ci waay yàq morom mën na ko defar kon seen alxuraan seen tubaab bi ko jox mosuñu ko fët mosuñu ko manqué kon yéen ñi nga xamante ne yéen gone yi di sët yi na ngeen góorgóorlu fonk li ngeen di def te am di jàmm yéene te di ci am pastéef gone yu góor yi nañ wóor ne sant naa leen bu baax a baax a baax gannaaw bi ma sant nag seeni baay ndax lu waral lu am rek seeni baay la kon sant naa seeni baay bayuma kenn mboolem ñi nga xamante ne di nga moom seeni baay la ñu doon samay rek lu ma mën a dara wala ma kenn yëngu ma si yéen a tax seeni baay tax seeni baay tax de ah seeni baay tax lu ma tàmbali ñeme naa ca kon gone yi da ngeen wóor ne seeni baay tax lu may tàmbali ñeme naa ca kon yooyu itam bu ngeen boole seen bopp fu ngeen nekk
noo ngi ci seen gannaaw di leen toppatoo bu loolu jàllee seen doy yi boole nañ seen bopp muy benn kenn ku ci ne sa doom ak sa doy borom xamee woo ko bu loolu jàllee na ngeen wóor ne mbokk yi nga xam ne damaa dëkk ak ñoom fii sant naa leen ndax kat lu ma nekk na nga ca nekk loo xamante ni nekkuma ca kon nañ ma fa bi sax man dama jóg ndax damay xam ne boobu cër moom moo ko dañoo baax rek kon sant naa ñëpp sant naa mbokk yi sant naa gone yi sant naa ñëpp gone yi jigéen yi kenn ku ci ne ku ci am borom kër yàlla na yàlla sa borom kër may la njaboot ku ci amagul yàlla na ko am jigéen def itam nga xam ne yéen yéen lu ma gis ngeen dox ko bu leen ko bàyyi ndax noonu ngeen xam ne dañu doon def sur dayre di réunion ku aaye ñu jox ko ab réunion bu leen ko bàyyi ndax doole mbooloo mooy doole te itam gis naa ne lii ñor na leen kon yàlla na yàlla dimbali yàlla na yàlla sàmm damaa xam ne nag guddi na moo tax dama ci war a wax lépp du ma ko mën a wax lépp waaye daal li ma wóor daal xol bi daal seet na bu yi yàlla na yàlla jàppale ñu ngi jàng lu ne yàlla na yàlla def seeni borom jot ci ak ñu ko bokkal nañ bokk góorgóorlu rek nañ bokk góorgóorlu rek ndax kenn moom mënul dara waaye mbooloo kon ñu ñuy jéem rek man ko te itam àndandoo bii dañ ko fay fekkoon ñun ñii di sëriñ dañ ko fay fekkoon ndax man nekkee ke ci bee suñ ko daal ci jullikaay bu mu jël dañuy topp dëkk bi kenn ko réew ñu jëlee tam Tabaski jàll ci Kajoor jàll bu dëkk ba am buy demee ba sottal ku njëkk a noppi woo dëkk bi yëpp ñu xewlu bu ko defee ka ca toppaate loolu rek ànd rek la kon nag ku ko saa seetaane liggéey amul naan bii laa yebal amul ay déet kër gi koy def loolu ànd na mënu ko def kon na ngeen boole seen bopp ci benn sant naa yàlla sant leen waaye nag da leen wóor na nag yéen ñi nga xam ne nag yéen samay rek beral naa leen ak cant boo xam ne yàlla doo ko laa ko seeral ndax kat li ngeen ma teg da ngeen a baax donc waaye man naa ne manqué naa ko waaye léegi bu ma ci manqué bi mottali ngeen ko yéen nga xam ne yéen samay rakk rek koo xam ne yéen féete ma rakk koo xam ne gi génnuma ci kenn ndax ku lim da ngay jub waaye koo xam ne ki féete ma rakk rek yow yaa ngi ci lii ma wax ak ci suñuy doom nag ak suñuy soxna ak suñuy sët suñuy jarbaat suñuy dëkkandoo yëpp gërëm naa yëpp yàlla yàlla defal lu jàmm alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam maa dellusiwaat rek waxtaan ak yéen tuuti rek soxna Baye Seye mi nga xamante ne daa bokkoon ci mbooloo mi bokkoon ci njiit yi ndax moom doon maa ngi doon mën a topp ci moom na ngeen ko ñaanal kenn ku ne ñaan benn Fatiha bu sell ak fukki Ixlaas ak benn yéen ko yor te ñaan nag ñun ñi nga xam ne noo ko féete gannaaw ñu yàgg te yàgg liggéeyal sëriñ bi te nañ bokk góorgóorlu lépp lu sëriñ bi dara nañ ko wattandiku bañ koo def comme loolu laa leen naa leen ko wax alhamdulilah rabbil alamin